ñu uppul doole ñu uppul force ci aduna bi qaruna ciabi ji alquran waxna ci ciabi yam ciabi magasin yor ma sha Allah kon nak ñun ñepp jaar nañ fi ta dem nañ fi kon keneen ku mëna doon la nga xamni bis dina ñew ñu teural la ci jaat dina ci karal jëmel ci kër gu mujj kon nak li bokku na ci nga xamni le président de la république Macky Sall ñu koy woowat mu delo ci wax xalam bu fekke ni ay yoon la yu ko ay nit di tek nga xamni yoon wu gënum yoon wi gën moy mu delo wat nit ñi seen ak gouvernement wat Sénégal ci gouvernement bo xamanteni bu ñepp di apprécier lay doon bu ñepp d'accord lay doon ak gis gis yo xamni day depp ak suñu diiné depp ak suñu aada depp ak gis gis rew mi di rew Sénégal way bu fekke ni ñu bëgg jël yeneeni aada jëlat yeneeni diiné jëlat yeneeni culture bëgg ñu ko imposer té ñu xamu ñu lool bu boba dañuy sonal dañuy disal té bu boba ñu xam fi ñu jëm fan la